soxna Maymunatu Mbàkke mi ngi gane jamono ci dëkk bu sell bi njaareem ci atum 1925 daanaka moom at ak weer la def ak sëriñ bi kon miinu ko bu baax. waaye juróom wu jigéen mooy soxna Xari Silla ñu gën koo xam ci soxna Xari Daaru. moom soxna Maymunatu Mbàkke njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim amu ci kenn ku mbokkal ñaari waajur. moom soxna Maymunatu Serigne bi tudde ko kenn ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. moom soxna Maymunatu Mbàkke Serigne Mouhamadou Moustapha Mbàkke moo ko yar daal di koy taxawu itam ci taxaw gu rafet. Serigne Mouhamadou Moustapha itam moo ko yóbbu Daarul Muxti daal di koy jox rakkam ju baax ja Serigne Cheikh Awa Balla moom maam Cerno Birahim mu yoroon ko ba am nañ ci ñetti leer muy soxna Bali Mbàkke ak soxna maam Faati Mbàkke ak Serigne Moudou Moustapha Mbàkke. soxna Maymunatu Mbàkke Cheikh Mouhamadul Fadal neewoon na ko nekk goog nga nekk Daarul Muxti mbooleem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim bég nañ ci te it gërëm